école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Moy Mara Niass conférence de presse bi baxna sen waxtaan baxna mais Mara Niass ay joy Macky Sall faale wuko ay prier ak ay yuxu yoy Macky Sall lijeenti wuko bu fekkee da ngeen di xeex pour la libération de Cheikh Bara nañ am ful la ñu xeex ko ñu bàyyi yëf yi ñi ciy boole te bokku ci nañ maytu loolu ay di jooy ay sëy saaliw Macky Sall lijjantiwul loolu loolu dawul yaramam te encore une fois nañ maytu ay cherche ay buzz ay ñoddi ay wax ñun nekkuñ ci ay faux lii du faux Cheikh Bara c'est un père de famille di kilifa diine ñu jàpp ko da nga koy soutenir ñëwal nga wax ful la nga dem mais nekk fa di jooy ak di prier di yuuxu di dal ci kaw nit ñi loolu dafay décrédibiliser combat bi daf koy wàññi te Macky Sall encore une fois du ay jooy moo di tax mu teggi tànkam laajal Khalifa Sall bi mu fi nekkee di pàccal ay bëtam naan day jooy Macky Sall li Ousmane Sonko xanaa leen gisoo leen di Ousmane Sonko di dund wala daf leen gën a doon góor mës ngeen a gis Ousmane Sonko pàccal rongañ Cheikh Bara mii ngay jàppale da nga ko mës a gis mu pàccal rongañ chaque jour ñu ngi ak sunu dignité Macky Sall bëgg ñu toroxal yow nga koy nangul toroxal boobu bu la gisee ngay jooy de kontaan fi mu toog lay toog di tox ay mal bu room di reetaan ay mbokkam di reetaan nañ ko wan ni lim ñuy def lijjanti wuñ ko te dañ koy xeex wan ko wan ni ay góor lañ ay góor lañ mais nekk fi di jooy di paccal rongañ di përier di yuuxu yooyu dafa xewi conférence de presse ngeen def pour la libération de Cheikh Bara teg leen ci ay manifestation génn wàcc ci mbedd mi loolu mooy libérer képp ku nekk ci kaso bi mais du ay toog di jooy ak a yërëm tëlu Macky Sall dafa bëgg a toroxal képp kuy gor ci réew mi léegi nag soo toogee di jooy danaan kon atteindre naa leen looy jooy lan moo fi jar jooy lan moo xew ba ngay jooy dama leen ñaan rek su fekkee dañuy xeex ñu xeex su dee xeexuñu ñu bàyyi mais toilette ñëw toog naan saaliwu jékki-jékki di jooy dëkkee di përier non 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 loolu day wàññi doole combat bi on est des responsables on doit agir comme des responsables Ousmane Sonko luñ ko fi tegul ci réew mi gisoo kuñ koy luñ ko teguñu ko bàyyi kenn teguñu ko rakku kenn teguñu ko ndeyu kenn teguñu ko kenn moom lañ ko teg te mosoo leen ko gis mu pàccal rongoñ wala mu jooy wala mu saraxu Macky Sall wala mu yërëmtu ko Macky Sall du ay saraxooy tax mu teggi tànkam du ay yërëmtalu du ay jooy lii tax mu teggi tànkam mooy gat sa xeex kon nag gars yi nañu focus ci loolu ngeen baal ma nag mais chaque jour que je fais rek des fois ñun dañuy def ay erreurs yoo xam ne baaxul kon sëñ Mara Niass respecté nañ la bu baax mais combat bi du lii du nii la ñuy xeexee ak Macky Sall su dee da ngay xeex nag prépare-toi sax sa wàll mu ngi ñëw bu dee yow da ngay gaaw a jooy moom Macky Sall léegi mu ñëw jublu say mbir parce que Macky Sall moom looloo ko neex ay jooyu nit moo ko neex moom booy jooy day kontaan loolu moom bi yow nga xam ko kon nag gars yi loolu moo nekkoon lu ñu war a wax.